asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi taxaw ni ak sëñ Modou Diop Diawbe jóge fii nga xam ne nag fi la mbir mi amee woon muy sëñ Moussa Ndiaye ku ne xam na ne dégg nañ ne yëf yi demee mu wax dëgg yàlla ñu koy metti lu lool muy lu metti lool jóge nañ fa nag ba xam ni nga xam ne moom la mbir mi tëddee sëñ Modou Diop nag moom lañ jàkkaarloo nii am na lu mu bëgg a wax ñoom la ñu teewlu ko ba xam lan la bëgg a wax kon. jërëjëf ñoo ngi lay nuyu di leen siyaare di wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ci mbir mii nga xam ne am na fii ci fi ñuy wax Ngiraneen quartier Mame Diarra di ñaan yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko xaare kat ci yeexal di ko wax Moussa Ndiaye am 14 ans yàlla dogal waajuram bu góor génn àdduna di ñaan yàlla xaare ko àjjana te yeexe ko waajuram jigéen ne fa ba pare néew doole mu nekkoon apprenti chauffeur yàlla dogal nag muy benn phénomène boo xam ne dafa xew waxoon naa ko waxaat naa ko Cheikh Mamadou Mountakha xalifa général des Mourides ñi ngi ñaan yàlla dëgëral ko lool bëggul dara lu ñaaw ci Touba ñuy wax Serigne Bassirou Abdoul Khadir ak ñi nga xam ne ñooy kilifay diine yi ak xalifa général des Baye Fall am na phénomène bu xew Touba boo xam ne nii képp koo xam da ngay def ak cant day am ñoo xam dañuy ñëw di wax ni dañuy ruube wala dañuy samp ñooñu nag ñi ngi commencé di faat seen bopp di rey seen bopp tey jii ki ñuy wax Moussa Ndiaye dafa jam boppam faatu rey boppam naka la ko reyee mooy am ay gàllaaj yoo xam ne nii dañ leen koy jox di leen ko jaay moo xam 2500 la moo xam 5000 la di leen wax ni da ngeen a tul te jamono bi toll nañ foo xam ni mën nga tul sax di jamu ci mbooloo am ku la xool nga jamu bënn muy phénomène bu doy waar kon nag ñoo ngi ñaan alerte laay def alerte yàgg naa ko wax prévention alerte laay def maa ngi ñaan kilifa yi ñu xam ne phénomène bii mi ngi commencé di rey xale yi mi ngi commencé di jël xale yi te am na ñuy am esprit di ko def seen bopp population Touba nañu xam ni ñi yor seenu njaboot nañu xam ni njaboot gi génn ñi ngi commencé def ay phénomènes yoo xam ni ay gàllaaj yu leen di jox ñuy yuuxu ci ay màggal wala ñuy yuuxu ci ay dëj wala buñ dee denc nit ñuy yuuxu te daanuwuñu leer li ñu takk moo leen daanuloo jam seen bopp di rey seen bopp loolu mooy li nga xam ne moom laa ci doon wax ci gàttal ndax nit ki loolu xaru la xam nga nit ñu xeexante kenn ki gaañ morom ci xam nañ mais yow boo reyee sa bopp xaru la amul procédure amul benn procédure bu ñu def dañuy enquête rek mbir mi jeex amul benn procédure buñ ciy def kon ñoo ngi sensibiliser xale yi dem naa ci ñoom gis naa mbokkam yi nga xam ne xaritam yi mu doon àndal am na ci ko xam ne mi ngi ànd ak moom bi ma koy sensibiliser mi ngi jooy am na ku ne ma am na ku ci deewoon Daaru Salaam am na ku ma wax ni dégg nga la kom deena sama benn xarit deena ci guyi sew am na ku ma wax ni dégg nga la kom jam nañ ko ci man am na gàllaaj boo xam ne man nit gis naa ko ci koo xam ne mi ngi sama oto naa leen ko woon ci biir gàllaaj bi mu yoroon yoo xam ne moom la takk mi ngi sama oto danaa la jox nga filmer ko kenn ki ñu ci jàpp bitéelu sàngara lañ ko fekkeel mu yor gàllaaj ji ak paak loolu nag kon autorité administrative bi muy ministère de l' intérieur dégg nga muy ministère de l' intérieur muy ministère de force armée à part kilifa diine yi ak kilifa aada yi war nañ ci jël ay matuwaay ndax mi ngi rey doomu aadama ñi ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp wasalaam ak matuwaay yi ñu ci war a jël it danañ ko jël kon jërëjëf sëñ Modou ñu ngi nii xoolal lii sàngara kon mbokk yi yéen a ko gisandoo mooy gàllaaj yi nga xam ne moom lañ doon wax ni fekk nañ ko ci bërlemaan yi moo nekk nii ngeen di jàkkaarloo xam ngeen ni lii te ab xaalis bu bari lañ ciy def loo xam ne mën nga cee dimbali sa bopp dimbali say kii bidéel bi bidéelu sàngara la ci bërlemaan yi lañ ko nangoo kon mu mel ni mbir mi am na leen lu ci laxa